wu ci dara lépp lu ci nit yaakaar rafetal njort boo ko jàngee mën nga ko caa am waaye fexeel ba bul fàttali yàlla tere muy ku ko jegale sobe yow nga jël alxuraan taqal ci sobe moo nga jox ko ku koy taqal sobe ñooyam képp yow bi nga xam ne yaa xam alxuraan yaa ko jàng yaa ko mën a bind nga jël alxuraan ji taqal ko sobe moo nga jox ko ku koy taqal sobe benn képp la kon li ma ta moytu mooy fexe ba laalale ko sobe wala nga jox ko koo xam ne xamul xàqam ba man koo yóbbu fu ne man koo laalale lu ne te képp koy joxe téere mënu mucc ci loolu képp koy joxe téere bu ñu bind alxuraan mënu mucc ci yooyu ndax comme koy jox nga dul xam fu mu koy jëme li ma wax ci gone yi moom ñëpp xam nañ ko léeg-léeg ngay gis ab parental mu takk fukki téere boo ca tegee nangami weer yaayam dala neen téere yi dañuy dagg di réer dañuy réer de moom di léegi téere yi réer na benn ci des benn boobu day dem benn boobu moo ci topp waaye léegi nag ka bindoon téere yi alxuraan yooyee jox ko soxna si takkal ko doom ngir bëgg mucc bàkkaar bi dana yaatu de waaye yow sëriñ bee toog di joxe alxuraan ñu koy takkal ay parental yu xamul dara kenn ëpp la ci bàkkaar kenn ëpp la ci bàkkaar kenn ëpp la ci bàkkaar loolu moom macha allah ñëpp war nañ ko xam mbokk yi fukki waxtoog benn jot na ba tegal ñaari minute sëñ Abdoulaye Sam mi ne ci xarala gi nee na ku bëgg dugg nga fëgg ñu ubbil la bunt bi nag mooy serveur vocalu jant bi 88 628 13 37 88 628 13 37 mooy fi ngeen di jaare macha allah ku ñëw ñu ubbil la wala neexee nga wax ci liñ doon wax moo nu gënal boo fi indee leneen nit ñu seet nuñ koy jëfandikoo waaye xuraan daal dañoo bëgg ñu di ko wormaal waggar ci moom bañ koo jegale sobe waaye ñu fexe ba di ko jàng jàngin wu dal jàngin wu set jàngin wu leer waaye di ci sàkku barke waaye fexe ba dégg li ci gannaaw baat yi fexe ba dégg li ci gannaaw waat yi waaye buñ ko déggee ya ca day tere ñu ba ko ya ca day digle ñu def ko ya ca day waaraate ñu waaroo ci kon alxuraan benn téere kepp la du ñaar du ñett benn téere kepp la moom moo jóge ca yàlla mu jox ko sayyidina muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi mu andil ñu ko ngir ñu jànge ci àdduna waaye ngir ñu jànge ci yàlla waaye ngir ñu jànge ci fi yàlla bëgg ñu jaar fa lim bëgg ñu def ko kon téere boobu ñun waruñu ko sàggane ah war nañ koo jàng war nañ ko jéem a dégg waaye war nañ koo jëfe waaye war nañoo diirub mi ngi ne ci sunuy yoxo diirub ñi ngi nekk ak moom ci kaw suuf ñuy sàmm xormaam bañ koo jegele sobe yii rek moo nu war ci alxuraan bu nu ko defee rek sunu jaan dana wàcc bu nu koy jàng dafa amu jàngin yàlla ne woon na yonente bi laa tuharrik bihi lisaanaka li taxjala bi bu ko yàkkamti def ko ndànk booba yàlla yëg na ne Seydina Muhammad xiir na ci li Seydina Jibril li indi boobu ñëwee day mel ni kuy mel ni daal yëf yi daal ci loxoom la ne moom daal muy ragal fàtte ci dara yàlla ne ko dalal bu ko yàkkamti laa tuharrik bihi lisaanaka li taxjala bihi ñun ñi ko bind la yónni la waajal lii indil la ko pour nga tasaare ko lépp ci suñ loxo la ne bu ci tiit dara nekkul ci sa loxo yow waasata rek nga muy intermédiaire inna alayna jamaahu wa qur'anahu fa ida qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alayna bayaanahu ñoo la ko indil ñoo la koy jàngal ñoo la koy sàmmal ñoo la koy mokkalal wala ñoo la koy mokkalloo ñoo la koy déggal yow jàllaleel rek yow daal jàllaleel rek del jàllale dee ko waxe niñ la ko jàngale
bu ci tegooloo mënut bu ci sonn lépp ci suñu loxo la ne loolu yàlla ko wax laa tuharrik bihi lisaanaka li taxjala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa ida qara'naahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayaanahu sadaqa allahu mawlana al azim noonu la alquran toll alquran noonu la toll mbooleem nit yàlla yi nag mbooleem nit yàlla yépp nit ñi nga xam ne yépp nit ñi nga xam ne ñëpp seenu bi ñuy nekk ci su kaw suuf ba nañ fi jógee xamoon nañ ne yàlla lañ fi nekkal toppi ndigalam di bàyyi tere cër buñ am yàlla moo leen ko may du kenn ku ñuy dunda lool amul kenn ku mën a budutoon ak man nit yàlla yi nañ mel yàlla moo leen ko melal maam Cheikh Ahmadou Bamba moom xamoon na lan mooy dayob alxuraan lan mooy xàqam xamoon na ko loolu moom leer na man nañ kenn waxuma ko moo ma ko waxal bopp ma dégg boo demee ci mbindam yi mu fi bàyyi nga xam ne kenn sikki sàkk wu ko boo ci demee mu wax la nga dégg da nga xam ne moom xawma kuy sofental alxuraan waaye du moom wax na ba tàyyi ne lu ma am ci alxuraan laa ko am ci laa jaamoo yàlla sama dund gi yépp alxuraan laa ko jox li may wut muy ngërëmul yàlla ci alxuraan laa koy wute li nga xam ne moom laa fas yéene nekk giir gu sama dund muy taxaw nekkal fi alxuraan ak sunna nekkal fi yàlla ak yonente bi te gël lu mu wax fii xasida gi inna alladi farada alayka alqur'ana la raduka ila maadi benn téere la benn xasida la ci xasida yoo ñu qur'aniya way wii képp illustré na li ma doon wax lépp ci moom fu mu tegoon alquran Sëñ Tuubaa nee na ila alkitaabi wa maa xad sannahun sarafat xaaji wa rabbiya mi'waani wa masmuudi ila alkitaabi wa maa xad sannahun sarafat xaaji wa rabbiya mi'waani wa masmuudi ma nga ci xasida ga ñuy tënke inna alladi farada alayka alqur'ana la raduka ila maadi nee na sama aajo soppeeku na jëm ci yàlla waaye sama ndimbal li may dimbali ko ngeen dem ci yàlla moom nga xam ne aajo yépp ci moom la jëm du lenn lu dul alxuraan maanaam moom fenn la bëgg a jëm muy yàlla lam fay wuti mooy ngërëmam moyen bi nag mooy alxuraan ilal kitaabi wa maa xad sannahun sarafat xaaji wa rabbiya mi'waani wa masmuudi da nga fa gis ci ay waxam ci biir xasaayid yi ay wax yu bari yu mu tudd alxuraan waaye day jëfandikoo baagoo xam ne baa og waasita lañ koy wax nu xaati loolu lañ koy wax baa og jumtukaay par maa ngi wuti yàlla ci alxuraan mooy yoon wi tegtal bi mooy alxuraan li ma bëgg lii la ci lii laa koy jaare muy alxuraan sama ndam ci lii laa ko amee muy alxuraan lahu tubtu bil qur'ani mustamsikan bihi maa al mustafa al muxtaari man lam yasal xibba dégg nga li rabbin xafuurin te xaside googee la ne maa ngi dellu ci yàlla waaye jàpp mooy ak sama fukki loxo ci alxuraan ak yonent bi nga xam ne ci moom la yàlla jaareel alxuraan te moom la yàlla tànn tamu di xaritam kii lim jàpp dëgër na de lu wóor a wóor loo xam ne amul sikki sàkk ci la jàpp te yàlla la jëm ci alxuraan la jàpp ak ci ndigale yonent bi ak ci wéttalam booliwu ci leneen
sa urdihi bil qur'ani sukran lahu bihi ala an'ami bil xalbi wal jismi wal fami xasida li rabbin xafurin man de gërëmloo yàlla rek moo ma fi bàyyi gërëmloo ko rek laa bëgg de waaye nag wenn yoon laa ci amu may jaar muy ci alquran bil qur'ani faaw rek bil qur'ani baa og wasita gi du wuute mukk day ñëwaale lahu tubtu bil qur'ani sa urdihi bil qur'ani waxaat na feneen sa urdihi bil qur'ani wa sunnati allati laha sannaha al muxtaaru yaa fatiqa ratqi bil qur'ani toujours bil qur'ani loola ma nga ca ala innani bu njëkk be ak bi ci topp yépp ci ala innani la nekk sa urdihi bil qur'ani sukran lahu bihi ala an'ami bil xalbi wal jismi wal fami li rabbin xafurin waaye bii sa urdihi bil qur'ani wa sunnati allati laha sannaha al muxtaaru yaa fatiqa ratqi ala innani waxaat na feneen wajjahtu wajhi bi tilawati alkitab gis nga wajjahtu wajhi jëmale naa sama yitte ci jàng alquran ci jàng téereb yàlla bi tilawati alkitab toujours rek baag yi du wuute baa og waasate gi du wuute de alquran mooy moyen mooy jumtukaayam mooy armam bi nga xam ne lépp lim bëgg ci la koy defee wajjahtu wajhi bi tilawati alquran li maliki wa artaji xayra sawab rafaana ila almaayi xasida ga noonu la tudd waaye rabbi karimun wallaytu an laghwin wa lahwin mudbira lillahi bil qur'ani ni'mal munsalu ce Sëñ Tuubaa nee na wallaytu an laghwin wa lahwin man de bàyyi naa wan naa gannaaw dëddu naa du moyu naa lépp luy neen wala mu dim po yooyu du moyu naa ko de wan naa ko gannaaw bàyyi naa ko bàyyi sax day mel ni ku ko doon def waaye du moyu na ko wan na ko gannaaw waaw lan nag la jublu ah lillahi wallaytu an laxwin wa lahwin mudbira liman lillahi jëm ci yàlla waaw foo bëgg a jaare sëñ bi wan yoon nga bëgg a jaare bil qur'ani wenn yoon laa am man bil qur'ani wenn yoon rek laa am bil qur'ani mu tekke nag ñaari baat yoo xam da ci bàkk alquran da ci siiwal da ci màggal dayob alquran ni'mal munsalu moom la tëj aw wayam wallaytu an laxwin wa lahwin mudbira lillahi bil qur'ani ni'mal munsalu ma nga ci rabbi karimun boo demee feneen abxi bihi wa bi xidmati lmaahi nabi wajha alladi man ammahu laa yusalu Sëñ Tuubaa alxuraan mooy léppam loolay wax ji amul lii ak lee déedéet alxuraan mooy léppam ci lay dale ci lay yem amul lenn lum ko booleel amul lum koy dendandeel amul lum koy tëkkaleel amul lenn lum koy mottali ko léppam mooy alxuraan te loolu lii ay waxam la xasida yi may tudd xasaayit yi may tudd ñu bari ñu may dégg danañ daal di mën a dem seen kàggu génne ko abxi bihi gis nga baagoogu bihi par alxuraan abxi maa ngi sàkku bihi ci moom alxuraan wa bi xidmatil maahi nabi ak ci liggéeyal yonente bi lan laay sàkku jëmmi yàlla moomu nga xam ne ku ko jublu dee su la beddi abxi bihi wa bi xidmatil maahi nabi wajha alladi man ammahu laa yusalu wax yu ko gën a rëy te kenn mënul am sikki sàkk wala jiixi jaaxa bokkut ci wax yi ñu tudd Sëñ Tuubaa teñ man koo wedd wala ñu man koo déngat ndax am mbind la moom fi bàyyi te xasida gu ci nekk ba mu ko bindee jox na ko nit kooka maasal ko wala mu dencal ko wala mu mokkalal ko
ñu di ko jox la ba suñ jonni tey xasaayid yi ma tur amu ci genn gu ñuy nattable donte am na ci yiñ koy askane yu ñuy wax naan am nañu ne bindu ko waaye yi bokku ci de yi ma tudd fii rabbin xafuurun ala innani usni rafaxna ilal maai rabbi karimun yii de mbokk yi at tobatu nasuux bidaayatu suluk kenn nattable wut na sëñ Tuubaa ko bind ma ngay waxaat feneen raditu bil qur'ani unsan wa dalil al unsu mooy li ngay wéttalikoo dalil mooy li ngay tegtaloo sëñ Tuubaa nee na man day nangu naa bég naa ci alxuraan nekk sama wéttal tey dikk may tegtaloo mooy sama guide mooy sama référence mooy sama tableau de bord raditu bil qur'ani unsan wa dalil ci moom laa fas yéene jaamoo yàlla ba kere may faatu abuduhu huugi ci yàlla la dellu abuduhu danaa ko jaamu moom yàlla jàlla màgg na bihi hii ci alxuraan la del bihi ci alxuraan danaa ko jaamu moom yàlla ci alxuraan ila rahil ba kerem moo fi jële Sëñ Tuubaa amul lu muy dendaleek alxuraan amul lu mu koy tëkkaleel amul lu mu koy gam-gam leen fa mu teg alxuraan tegu fa dara raditu bil qur'ani unsan wa dalil abuduhu jalla bihi ila rahil wenn way yu dong bu ko waxoon nga xam ne amul benn xasida bu mu bind wenn way képp la taalif ci àdduna ñu man ko cee xame parce que da cee wax lu leer nangu naa alxuraan nekk sama wéttal tey di sama référence di li may tegtaloo di sama tableau de bord fas laa yéene jaamoo ci yàlla ci alxuraan ba kere may dee raditu bil qur'ani unsan wa dalil abuduhu jalla bihi ila rahil gis nga baag yi muy àndale muy boole alxuraan bil qur'ani néewaana xaside goo dem tudd ci alxuraan te baagoogi day ànd ak moom baagoogu mooy baagoogu wasita moyen lay wone moyen lay désigner boo demee ci xaside ko ñoom bidaayatu suluk nee na billahi amantu wa bil qur'ani wa bi rasulillahi bat usaani man de yàlla laa gëm de ak yonente bi laay déglu moom moo ma jot li waxe yàlla waaye yonente ba mu ñëwee alxuraan la ma jox muy lettre bu jóge ci yàlla kon yàlla mooy buur bi yonente bi mooy ndawal dox suñu diggante ak moom waaye alxuraan mooy téere bi mu yónnee ñu war koo jàng war koo dégg war koo jëfe Sëñ Tuubaa ne loolu man ci laay tàmbalee ci laay yem li ñuy wax naan ci laay tàmbalee ci laay yem moom nee na ci loolu lay tàmbalee ci lay yem billahi amantu wa bil qur'ani wa bi rasulillahi bat usaani radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati boo demee ci xasida googu ñu wax bu salaalanaa moom itam xasida guñ miin la bu salaalanaa ñaari wooye ngi yoo xam ne lim ci wax lu am solo la waaye génnoon na ci wax yi jàlloon Sëñ Tuubaa nee na wahwal kitaabu zaki man kaana xaadimuhu zakka lahu al ilmu wal a'maalu wa siyamu nee na alxuraan mooy téere bu sell bi képp koo xam ne nag soppiku nga ab surgaam maanaam di ko liggéeyal di ko jàng di ko jàngale di taxawu ñi koy jàng ak jàngale Sëñ Tuubaa nee na sa xam-xam dana rafet sa jëf dana rafet sa jikko dana rafet alxuraan lool la mënal waayam wal kitaabu zaki man kaana xaadimuhu zakka lahu al ilmu wal a'maalu wa siyamu wa innani a'budu al mawla bihi abadan daa xidmatin li shafiin juuduhu diyamu nee na man day maa ngi jaamoo yàlla ci alxuraanam ji waaye maa ngi liggéeyal ki nga xam ne bu bis bañ ci taxawee moom la yàlla jox ndigalul ramam bala ko jox keneen
Sëñ Tuubaa moom liñ naan diw dafa xam naka la moom Sëñ Tuubaa daa xam naka la. Sëñ Tuubaa liñ mën a wax ci moom muy lu gàtt te leer te matale mooy ko xam naka la dafa xam naka la. ab joxoñam yàlla yonente bi alxuraan ab joxoñam yàlla ci lay jëm moom woowul kenn ci boppam ci yàlla la woo ñëpp woowul kenn ci boppam ci yàlla la woo ñëpp moo tax nit ñi ko xam ñi gëstu mbiram teg ko fiñ ko teg waaye jëwrini yàlla yi jiitalu ci kenn ku dul ka ci yàlla jiital muy Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi waaye téere yi jóge ci yàlla bari na de waaye ba ci yàlla ne bii laa bëgg léegi ñëpp yem ci booba it la jël muy alquran wa innani abudul mawla bihi abadan la wax waaye fàttiwul liggéeyal yonente bi salawatullahi wa taslimaatu ndax yonente bi kenn bëgg kuñ war a loo njukkal la ndax xaroon na tànk tubéyam ci lislaam ji taxaw jalaloon na ko looloog lool yendalut fanaanalut mook ña ko yàlla njëkk a booleel muy saxaaba yi ba lislaam ji di dox di tasaaro ba egsi fi mu agsi kon lu ci nit am ci teraanga war nga koy delloo njukkal bayit yu may mujjee nag gëstu bu yaatu la bu baree bari boo xam ne gëstu bu dul jeex la citation yi nga xam ne dafa am ci xasaayid Sëñ Tuubaa yi Sëñ bi tudd ci alxuraan ak ay ngëneelam ak fukk alxuraan féete ay ata ngi ma doon ko def lu ma ci dajal rek bind ko barab lu bare yu bare la waaye da ngay xam ne rek alxuraan daal benn téere la benn téere képp la waaw benn téere képp la ñu war ko wormaal nag war ko màggal war a waggar ci moom loolu nag ñëpp lañ ko war a fàttali waaye rawatina ñi nga xam ne nit ñi dañ leen a yaakaar ci seeni ñaan ci seenu lor waaye ci seen xalima pour ñu ñaanal leen ci seeni feebar ak ci seeni yittey jamono ñooña nañ fexe ba xam nañuy jëfandikoo alxuraan ak fañ ca yem alxuraan kenn waru koo bind di ko jox koo xam ne xamoo fan lay mujjeeg téere bii ku ko def da nga ci am bàkkaar bu rëy kenn waru fa def loolu alxuraan waroo ko bind di ko jox kenn koo xam ne xamoo fan lay mujjeeg téere bii laa wax ku la ñaan loo yooni ñaan yi bari na yooni ñaan yi bari na waaye defe nañ daal nit ki daal ba mu laa gëm faaw da nga ko jox ay këyit yu bari fees dell ak mbind ak i xaatim ak lu kenn xamut déedéet kooko gëmu la ki lay gëm ca la nga koy jox gëmu la yaakaaru la ki nga xam ne ndax gëm ak yaakaar mbirum xel la ki la xool ba jàpp ne man daal sama soxla si kii rek laa koy wax mu ñaanal ma ci gis nga koo ki nga xam ne xamu la waaye dalaa gis rek xelam nangu la xolam jublu la kooku bu ñëwoon boo ko tàllooy loxoom doo nga ñaanal ko ci mu dem loolu doy na ko boo jëloon suuf ñaante fas ko musuwaar jox ko mu dem boo jëloon ndox ñaante jox ko mu dem waaye faaw rek nga jël ay kayit bind ci alxuraan yàlla ji nga xam ne gënoo cee sañ kenn moomoo ko sa baay moomu ko nga bëgg di ko jaay loolu ñaaw la loolu luñ war a bala loolu yellut dañ ko war a ba te yàgg na fi nag yàgg na fi man boo gisee lu ma ci gisat daanaka du ma saf dafa yàgg dafa bari alxuraan fu ne lañ koy bind fu ne daf ka ko fiy bind du xam fan lay mujj da ngay gis ko jël bu ay bind ko ci miir ay at nga dem ba gis ne ña nga cay saw kenn amu ci bàkkaar xañ na ka cay saw de bu fekkee xam ne lii alxuraan la dana am bàkkaar bu ko xamul nag du am bàkkaar waaye ka ko bind moom képp ku ci saw am nga bàkkaar bu mat sëkk ka ko bind am na bàkkaaru képp ku ñëw toroxal laaya ji mu bind fii am na bàkkaar bu mat sëkk ñu tegal ko fee bu keneen ñëwaatee saw ñu amaat beneen
keneen ñëwaatee mu amaat beneen te ki rom moom saaw dem benn bàkkaar lay am waaye yow mi ko fa bindulu woon wala nga bind ko fa da nga am bàkkaar kon alxuraan ji li fooye nan ko baax ñëpp ci yem nag ñëpp ci yem waaw suñ sëriñ su baax si nañ leen roy ci yu mel noonu néew mu daawuñ bindi téere de waaye seeni téere bari wut de li ngeen sëñ Saaliw suufam yooyu mu doon joxe ci muswaar waaw sëriñ yu bari suuf la ñuy joxe wala ndox waaye bindu téere jox ko koo xam ne xamu fan la jëmee téere loolu képp ku koy def ko mën a doon dese ngaa ràññee li ngay def am na ci loo xamut boo ko xaman doo jël loo jël waxe yàlla ju màgg ji di ko jox koo xam ne xamoo fu mu ko jëme yàlla na lu yàlla boole dimbale yàlla na lu yàlla boole dimbale kon mbokk yi jotaay bi kat foofu la yem fukki waxtu ak benn tegal na ñaar fukki minute ak juróom-ñaar xam naa kon ñu leen di tàggu foofu incha allahu ba beneen ajjumaati ki doon àdd ngeen di dégg nag mooy seen mbokk Serigne Mbacké Mouhamad Dem mbooleem xutba yi ak émission yi ak laaj ak tontu yeeg yenn ci conférence yi am na fuñ ko denc daara ji am na barab bu mu koy denc kàggu boo duggee ci internet bi boo bindee Dawaamul Xidma TV da nga dugg ci biir page bi da nga fa gis ñaari dongay daara yu toog ku ne ubbi ab téere ab kaamil jàkkaarloo ak moom macha allah yu bari yi ngeen di dégg ci at yi yëpp ma nga ca biir képp koo xam ne am nga yitte jokkook daara ji moo xam lu tax nga bëgg a jokkoo ak ñoom ñaari numéro ngi yoo xam ne boo ci woote incha allah da nga nu jot 77 634 72 65 ak 77 870 879 879 waaw 00 51 bu ñaareel bi léeg-léeg dama ciy juum 879 00 51 moom itam orange la wala 76 677 79 22 waaw 677 69 22 waaw 76 si waaw boobu moom naa ko bàyyi ndax dama ci juum rek ñaari orange ya daal koy bu ñu jël ko 667 69 22 waaw kay kii tigo bi loolu la 76 667 69 22 maa ngi jégul kon al ilmu yarfau baytan la imaada lahu wal jahlu yahdimu bayta al issi wa sharafi fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu